aduna yaa mën a war أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi seen télévision Xeweul TV moo ñëw tey di leen defal seen émission yóbbalu bis bi ci di leen ko defal seen mbokk Serigne Babacar Mbaye di leen ko présenté tey mbokk yi ngeen xam ni àddina tërëdina te wax dëgg yàlla yàqu-yàqu yi bari na te wax dëgg yàlla am tuyaaba wax dëgg yàlla fi mu ne ci jamono ji néew na lool ndax yàqu-yàqu yi tasaaroo ci jamono waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent jox ñu ay ñaan yoo xam ni buñ ko defee dinañu dabaatal lépp lu ñu pertoon ci suñu dund tey nag ma indi leen ñaan bu yéeme boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Cheikhul Khadim nettali ko ci téereem bu tedd boobu di Masalikul Jinaan ñu naan ko les itinéraires du paradis nee na boo demee bay tëdd yow jullit bi boo demee ba dara dese wala lu tëdd na nga jàng ñeenti fatiha nee na boo jàngee ñeenti fatiha nga jàng ñetti xul wa allahu ahad bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim boo paree nga def baqiyat saliqat mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim nga wax ko ñeenti yoon boo paree nga ni nga wax nga tuubal suñu borom ci tuub bu tedd gii di astaghfirullahi azim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi nga wax loolu fukki yoon boo paree nga julli ci yonent bi julli ku màgg gii di allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri zalam allahumma salli ala miftahi daari salaam allahumma salli ala shafiqi fi jami al-anam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku war def julli gi ñaan gi képp ku ko def bala ngay tëdd nee na mel nga ni ku jënd sa àjjana ba moom ko mel nga ni ku wàccee ñeenti yoon alquran ci bis bi nee na mel nga ni ku aj gu ñu nangu umra gu ñu nangu nee na mel nga ni képp koo xam ne ameloon ko àq suñu borom moo lay fayal àq yooyu nga amaloon nga xam ne moom nga séqoon ak sa mbokki julli wala sa mbokki doomi aadama nee na tamit mel nga ni ku saraxee fukki gramme ci or ak ci urus ak ci jama te nee na faw di nga am mujj ko rafet kon mbokk yi ñaan googu am na solo ñu gën ci farlu bu baax seen mbokk Serigne Babacar moo àndoon ak télévision Xeweul TV di leen jox ñaan googu assalaamu aleykum wa rahmatullah